asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi ba léegi si tool Sine Sidy nekk en direct si communication Kër Baye Serigne Diop Mansour tey nag ñu ñëw si biir kër Baye Serigne Diop Mansour ñëw ba si waañ bi fas yéene fee fekk ñi nga xam ne si ne ay organisateur lañ ñu ku mel ne organisateur Boustan ñu Serigne Gor Diaw démb ba léegi sax dafa mel ne moom laa gis si waañ bi ak Serigne Mbacke organisation fédération bi ak organisation gi nga xam si ne mooy waa Jawe waaye dañuy tàmbalee si Serigne Gor ndaxte moom démb ba léegi moom laa gis si biir waañ bi Serigne Gor boo nuyoo dañuy wax rek waañ bi ana yan jafe-jafe ngeen si jàkkoonteel démb ba léegi. maaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi leen siyaare bisimilah ci yéen ñëpp ñu ngi nuyu képp koo xamante ni mu ngi dégg rek di ñaan suñu kàddu fépp jàmm ak salaam ñu ngi santaat yàlla bu baax bu ñu yàlla teewalaatee fii ci liggéeyu Serigne Sidy bi ñu yàlla ñaan yàlla rek lépp nga xam ne liggéey nañ ko fi yàlla day gërëmal Serigne di sant bu baax it sama mbokki organisateurs yi nga xamante ni ñoom laa ko bokkal muy sëñ Mbacke Diop organisateur bu Touba ak sëñ Bass Gueye mi organisateur bu Jawe sëñ Mame Cheikh Fall mi organisateur bu Touba la moom it kon loolu ñoo ngi ciy sant yàlla baax ñun ñoo ànd mobiliser ngir ñëw taxawu liggéey bii nii liggéey bi nag jàpp naa ne organisation waañ bi amul benn jafe-jafe boo xam ne ñun am nañ ko ci waaw xanaa kay lu xanaa ay coono ak yooyu rek waaye yooyu moom amul solo waaye amul benn jafe-jafe boo xam ne ñun moom am nañ ko ci incha allah. waaw jërëjëf Serigne Gor mi ngi noonu danee na amul benn jafe-jafe xanaa ab coono rek waaye dañu laaj ba léegi rek ndaxte wàllum togg moom dafa metti dañuy laaj ba léegi rek ndax ba ñun ñi nga xam ne si ne dañuy ñëwee mu mel ne démb gis nañ ko mu mel ne ay camions yi comme ça ni mu dikkee wuñ ko ñun ñëpp ñëwuñ par benn lañ koy dikkee ba diggante boobu rek di ngeen si am ay jafe-jafe yoo xam ne si ne da ngeen servir ba pare ñeneen dikkaat seen ginnaaw. waaw loolu moom am na ci waaye nag loolu yëpp daañu ko bàyyi xel ndax ñun yàgg nañoo organiser xam nañ ne mbooloo mi duñ ñëwoonoo benn groupe rek ñëpp añandoo moom démb ñetti mana moom lañ toggoon mais dañoo tibb ñaari ak xaaj léegi ñoo dañ fi bàyyi benn xaaj bi bu ko defee ñëpp añ ba suur ñu bàyyi benn xaaj bi ñoo xam ne dañoo mujj ñëwaat après ñu tibbalaat leen dem nañ ba ngoon sax am na ñoo xam ne dañoo ñëwaat ñooñu mujj nañ fi fekk añ après ñoom ñooñ waaw dégg nga ko mi ngi noonu nee na ñoom yàgg nañoo nekk si wàllum organisation ba tax ne ñoom chaque jour bu ñu toog dañuy bàyyi xel ñi nga xam ne si ne ñëwaguñ waaye ba léegi rek dañ lay laaj maanaam dépense yi ba méttiwul wala ba ñu mën a wax sax globalement li nga dépassé gun si li nga xam ne si ne mooy wàllum waañ bi. waaw dépense yi moom daanaka moom yaa ngi suñu Mbacke Diop moo ci gën a ëpp xam-xam ndax man dañoo global rek ndugum Touba la jógee dañoo global ñëw jox ma lépp li nga xam ne jox nañ ma ko nag man bind naa ko moo ngi fii nii loolu moom xëy na suñu Mbacke Diop moo ci mën a partagé mais man moom mënu ma cee partagé ndax lépp dañ kaa indi rek ñëw teg ko noonu sama loxo noonu lépp nag xëy na moo ngi fii moo ma laaj daal xanaa ñaata mën a ngeen sóor ñaata ngeen def ci diw ñaata kilo ceeb ngeen sóor loolu daal xëy na moom mën naa ko wax. waaw kon ñu ngi jégalu si laaj boobu mu mel ne ki nga xam si ne moo jiite organisation bu fédération bi moo ñu war a mën a tontu si laaj boobu waaye kon dañu ñëw rek si laaj boobu noonu nga wax léegi maanaam ñaata mën a ngeen sóor démb ak léegi ak maanaam mën a gune maanaam lan ak lan moo si dem. waaw tey de sóor nañ juróomi mbana gu ne fukki ci la ak juróom moom lañ sóor def nañ ci it mbana gu ne ñeenti litre diw ak xaaj yaakaar buñ ko xoolee dana méngoo ak liñ bëgg a togg lépp ndax démb buñ ko defee ñett maa lañ ko defoon comme nii lañ ko defoon te jaaroon na yoon lool moo tax ñu ne kon boobu mën nañ kaa jël ñu defaat ko comme noonu tey nag comme gis nañ mbooloom yokk nag ñu ne léegi nañ yokk comme juróomi mbana ndax démb it 15 kees lañ defoon tey ñu ne leen waat 15 kees ndax boo defee 15 kees ak ñetti kilos sëb daanaka 19 kilos lay doon kon moo tax maanaam ñu wàññi juróomi kilos yi loolu moo tax waaye moom amul benn jafe-jafe boo xam ne wala benn xiiroo ngaay boo xamante ni moom am na suñu diggante ñun moom daal ñoo ngi sant yàlla bu baax ñoo ngi leen sant it yéen waa Boustan TV di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ak tawfeex. waaw jërëjëf ñu ngi si ba léegi si tool yi Serigne Sidy yi kon mi ngi noonu ñu jëloon waa waañ wi Kër Baye Serigne Diop Mansour jàkkaarloo ki nga xam ne si ci ne mooy Serigne Gor ndaxte man am naa si seede dem ba léegi maa ngi gis si waañ bi tontu nañu tontu yu leer naa ñu tontu yu am solo moo ko ñi nga xam ne si ne ñoom la àndal waa organisation bi mu mel ne njiitu organisation fédération bi mi ngi fi kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax xanaa rek da ngay soññu maanaam ñi nga xam ne si ne ñoom nga seqal organisation ak ñi nga xam ne si ne ñoom nga seqal waa waañ bi rek bala ñoo tàggatoo. waaw soññu ñoom xëy na naaj sawar lool ndax waañ dafa métti lool te liy jànkoonte wax dëgg yàlla métti na lool ci ay wax ak ay xeet yooyu
da ngeen teel a war a teel añ da ngeen li ngeen togg neexut ak yooyu noonu yëpp moom jafe yooyu yëpp moom dañ koy am waaye loolu moom xëy na moog li ñoo ànd te loolu it moom maa ngi soññi ñi nga xamante ni ñoom ñoo organisé chaque jour rek am nga organisé moom kenn ku ne ak la nga bëgg toggal sa kër sax da nga fay togg am ñoo xam ne duñ lekk am ñoo xam ne ay sikkal boo bëggee toggal ay téeméeri nag te lépp day jaar yoon loolu moom nañ jàpp ne moom mënut a nekk kon nañ maase ànd takkandoo ñu góorgóorloo baax ci li ñu nekk dañuy xam ne yomb liggéeyal sëriñ bi la nekkul liggéeyal kenn liggéeyal sëriñ bi la ak sunu bopp kon nag nañ ci jàpp rek ñu góorgóorlu fexe lépp loo xamante ne ni ñun ñoo ko bokk rek ñu partage ak ñëpp ñoo xamante ni ñoom ñoo ko seq ba li nga xamante kenn ku ne fi nga xamante boo ñëwee fi nga war a nekk yow di nga ko xam incha allah. waaw jërëjëf Serigne Mame Gor Diaw dégg nga ko kàddu yi am na solo nga xam ne si ne organisateur wax dëgg fi yàlla am yombul ndaxte togg moo demee noonu ndax kenn ku ne ak fa muy waxee ak fa muy sikkale waaye ñu xam ne rek loolu lépp liggéey moo ñu fi indi ñu ngi leen di jaajëfal di leen gërëm bu baax a baax a baax kon ñu joxe dig daje incha allah ci kanam.